يا رسول الله عبادي صفوف داني المطوف. بسم الله الرحمن الرحيم وهو الفتاح العليم والصلاة والسلام على من لا تتناهى مفاخره ومزاياه الذي إذا تكلم رؤيا كالنور يخرج من بين ثناياه محمد بن عبد الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. mbokki julli ju teddi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ñi ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di balu àq ñëpp waaye di jiital ci nuyoo beeg ziara bi suñu maam cheikh Abou Mouhammad Kunta Cheikh Sidil Muxtaar al Muxtaar yal na yàlla dëgëral ay ndëggoom te sàmm ko te wattu ko aar ko. di nuyu njaboot gi yëpp. mbokki jullit ñi kenn ku nekk xam na ni ñi ngi waajal gàmmuk Njaasaan. ku ni gàmm nag dafa am lu sam xel di dem mooy kan mooy njool màkka yenent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam. moo tax Njaasaan bëggoon a waxtaane tomb bu am solo lool tënk ci lu bari muy waajibu naa naxwa rasul, mooy suñuy wareef ci yenent yàlla muhammad. waajibu naa naxwa rasul, yenent bi sallallahu alayhi wa sallama comme niñ ko waxee woon ci suñu yeneen i tombi waxtaan, yërmande la gu bàyyi ko ci yàlla ngir ñëw xettali ñu. mag ñi nag indi ci benn système bu am solo lool tuddee ko gàmmu. gàmmu du ludul jàngale dunduk yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. gàmmu du ludul jàngale naka la ñuy royee yenent yàlla muhammad. wareef yooyu ñu war nag ci njol màkka ba ca jiitu moom mooy al imaanu wa tasdiqu bi risalatihi, gëm ko moom sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba noppi nag dëggal wooteem bi. ñaareel ba te mbokki Njaasaan, mbokki scientifique bi tëgg ay tomb yu am solo lool ni lii na ci képp kuy ab jullit bàyyi xel. ñaareel bi moom mooy mahabbatuhu sallallahu alayhi wa sallam, bëggu ko. dañuy wax nag nit ku mu bëgg lu ne wala nit lu mu bëgg lu ne rek da ngay gis ni dafay daal di topp loolu. benn waykat bu siiw bu tudd al imaamu Shafii waxoon ci wax ju am solo ni walaw kaana xubbaka saadiqan la ataatahu inna al muhibba liman yuhibbu mutiicu. su doon sa cofeel gi ngay wax lu dëggu la ci yow da nga ko topp, ndax aji bëgg joo gis dafay topp ki nga xamante ni bii moom la bëgg. te ñun dañoo wax ni ñun ñoo bëgg sayyiduna muhammad. mbokki julli ju teddi am na ay mbir yu ñuy seetlu ci gàmmu gi. ay nit yoo xamante ni bii dañuy topp activité yi gàmmu gi ak programme yi gàmmu gi ba tax leen a faat loo xamante ni bii farata la ci ñoom. ala sabilil misaal lu mel ni julli. da nga gis nit ñi damaa ñëw gàmmu si Njaasaan waaye topp liggéey beeg teg ay bool teg gi yëkkati ay cin jekkal ay bâche indi ay tabala takk ay rajo. ci loolee lay nekk, ci lay yendu ba tax mën naa boole tàkkusaan ak tisbaar ak timis julli leen ci benn waxtu. am na ci koo xamante ni bii du ci jaar. loolu dama ni teguwul fenn te borom dëkk bi jàngalewul loolu, bal dafa aaye loolu. yow mi doon def loolu bu yeboo na nga daytalu ci loolu. nekk ci programme gàmm ba tax laa bàyyi julli, soo ko defee xamal ni def nga bàkkaar bu rëy. parce que nag ñun li ñu keppaar gi jàngal, li ñu xadara bi jàngal moom mooy nañu jiital fartay yàlla, nañ ci teg sunnay sayyiduna muhammad yi ñu sopp te rafetlu ko ci lislaam nañ ko ca teg. waaye nag topp programme yi gàmmu ba tax laa faat ay waxtu julli. yow da ngaa ñëw def leneen mais ñëwoo ngir gàmmu si. da ngaa ñëw ngir leneen mais ñëwoo ngir gàmmu si. kon yow mi doon def loolu na nga góorgóorlu ba daytalu ci loolu. te loolu nag mën na laa xañ aw yiw wu bari. suñu mag ñu baax ñépp li ñu am ñu ngi ko amee ci sayyiduna muhammad. waaye ci nan mooy li yàlla joxoon yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko jiitalal lii teg ci lii, ñoom noonee lañ ko doxale woon. mbokkaam mu tedd mi dëkkandoom bi nekk ci ginnaaw muy suñu maam cheikh alhaaji malik moom la doon wax ci xilaasu zahab wa waajibun taatul haadi mahabbatuhu kaza tibaacu alladi yati min al umami. yaa ngi dégg mu ni lu war la ci yow jullit bi nga topp njool maaka sayyiduna muhammad. wa waajibun taatul haadi, lu war la ci nga topp ko. beneen bi moom mooy nga bëgg ko roy ko, xamal ni loolee lu la war la. mu mel ni suñu maam Cheikh Sidil Muxtaaril Kunti cheikhul mashayixi dafa mel ni daf koo feelu
ci téeréem bi ñuy wax nafxu tiibi fi salaati ala nabiyi alhabib wala lubbul albaab fi salaati ala nabiyi al awaab. suñu maam Cheikh Sidil Muxtaar al Kunti dafa wax ni allahumma salli wa sallim ala sayyidina muhammadin alladi man ismuhu inda saa'iri almalaikati abdul majid. wala mu ni allahumma salli wa sallim ala sayyidina muhammadin alladi waqafa almajdu inda baabihi kal abid. waqafa almajdu inda baabihi kal abid man ismuhu inda saa'iri almalaikati abdul majid wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. mu ni yow buur jullil te nga sëlmal ci ki nga xamante ni bii ak teddange dafa taxaw ci buntam mel ni ab jaam. sayyiduna muhammad lépp luy teddange dafa ñëw ba ci buntam taxaw fa mel ni ab jaam. mooy ki nga xamante ni bii aw turam ci mboolem malaaka yi ñi ngi woowee sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam abdul majid. loolu bu ñu ko xamee suñu maam Cheikh Sidil Muxtaar al Kunti moom moo ñu ko xamal. kon yow mii gàmmu si ngir ut si aw yiw góorgóorlul ba bul ray say farata ngir topp léeg-léeg loo xamante ni bii ci sa bakkan képp nga ko teg. ndax nag buñ ne gàmmu ñun ak jaamu yàlla lañ ko jàppee. jaamu yàlla nag mënta ànd ak mooy yàlla te bàyyi farata ngir topp yeneeni mbir loolee kat dafay mel ni yaa ngi bàyyi loo xamante ni bii santaane suñu borom la. ñi ngi koy bàyyiloo mbokkuy xel, ñi ngi koy bàyyiloo mbokku taalibey xel. sëriñ bi day bokk na ci ay yitteem mooy nit ñi nañu fonk julli, nit ñi nañu fonk seeni waajur, waaye nit ñi nañu gën a fonk jaamu yàlla, nit ñi nañu gën a fonk tam julli ci sayyiduna muhammad. loolu ci waajibaat yi la. moom mooy kasratu salaati alayhi. dangaa ñëw gàmmu si bari loo yor sa kurus di julli ci sayyiduna muhammad. façon salaatu yi am bari na, boo ci tànn baax na. façon salaatu yi am bari na, boo ci tànn baax na. man damay wax ni ruslu na lool taalibeb xaadir mu toog bisub lëmm te julliwul ci sayyiduna muhammad lu tolloog 1000 fois, junni yoon. dama ni ruslu na ngay taalibeb xaadir yeewu bu jant bi fenqee ba keroog muy so julliwoo ci sayyiduna muhammad ci lu tolloog junni yoon. dafa ruslu. ndax loolu boo ko defee toppoo jàngaleb Cheikh Abdul Qadir Jeylaani, toppoo jàngaleb Cheikh Sidil Muxtaar al Kunti, soo ko defee toppoo jàngaleb suñu maam Cheikh Abu Muhammad Kunta. kon góorgóorlul ci say jaamu yàlla, waaye na nga jiital farata yi ba noppi teg ci sunna yi. kon mbokki jullit ñi suñu tomb waxtaan wi foofee lañu koy teg ba ci yeneeni jotaay, ci yeneeni tomb, ci yeneeni point yoo xamante ni bii bëgg nañ ci fàttalante ñun ak yéen ci suñu émission bii nga xamante ni bii moo di kaddu yoon wi. lépp lu ci leer ñu xam ni ci yàlla la subhanahu wa taala, lu ci dëng nag ñu xam ni ci man mii la. ki leen doon présenté émission bi mooy seen mbokkum taalibe oustaz Sidi Mouhammad Mbaye di jàngalekatub alquran. kon assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ya rasulallah ibadi sufofe